أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبر بيجين ديغ تاي متسارو تي ريومي راديو يي تيلي يي واتساب فيسبوك يوتيوب دارا دو تي دغ اي كاتي نين لا يو خامن ليپ تي ما جامبال جاني لا جوغي تا تي موم لاي ديلو وات تي لي دولو بيس تي ما جامبال nguur si say say la bo xamne yag na woné ak tay tayam ci jamono serigne salih mbake ridwanullahi alayhi xew xew bu fi amone ma jambal xeyna bind ci journalam kaddu yu ñak teggine ci kilifa ak diine gu mag gogu mu donon lu metti wa rewmi ci jamono serigne muhammadul amin bara yaakar na ne kenn fatte gu ko ma jambal xeyna dugu ci warma yi cheikh mohammed lamine bara wax ci kaddu yu ñak warma ba muju ñew ci mom ne da koy jéglu da koy tuubal ku mel non mo xiyat tay ak ay katcham mo xiyat tay ci war wi nga xamne ci lay bayyi te moy waru iblis sos ay sosam wax daaira bu baye ko burkina faso te daaira bu baye ko burkina faso siare wun serigne muntaka bim fi toge khalifa ak tay wax limu million yu takku ne mom lañ ziaré serigne bi ku xam daaira yi ak ni ñi doxé ci jamono ji dana xamné buñ né daaira bu baye ko burkina faso ño ziaré 130 millions bokoy dégg tilqa'iyan da nga nan lolu ay katch la du dëgg kon ngor ci da doon sos jublo yaq waye yalla wër nako te wéraga ga jaaré ci lamiñu bopam jaaré ci xëlimam mu wax wax jo xamne borom xel yeb xam nañ ne ma jambal katchi na limu wax du deug tas kat xabar yi ci rew mi war nañu bayyi xel bu baaxa baax ne tas xabar metti la comme metti yeb metti nak borom metti mo koy baaxal mo koy bonal bu fekke tas xabar moy di bind di wax di wone luy dimbalé rewmi ak wa rewmi di len jëmalé ci kanam fu ndariñ nek nga wané ko siwal ko ngir nit ñi man ko wuti fu safaan di bëgg ñëwé nga wané ko ngir nit ñi man ko moytu kuy yaq nga man ko wané ngir mu bayyi ak yaqam ngir yoon man ko daan daan yam ko wara daan bu fekké li moy tas xabar li ci nek ci yew ak tiyaba kenn xamul num tollu waye ma'al asaf taskati xabar yu bari ci Sénégal ñom japp nañ ne tas xabar moy nit ko xamne ngeum yalla jeex na ci xolam summinam bubam jikko yu bax yu sanni fas yene dundu ci lan ci dari nit ñi fas yene di bind lu bon diko siwal ngir yaq ay dar ngir yaq ay nit bu xamé lu bax du moyu ko nopi ca top ay nit di lan xol beut bu ay bu bon di luñu tuseni ayib bo len xamul ben ayib sotal len tek ci tabal ji tassare comme ni ma jambal xey def tay bu fekke li moy tas xabar li du metiem julit bu bax bu gem boromam kuy baye xel yalla ak ndigalam di baye xel de ak la ca gannaaw de gem ne yalla da la dekkal hisab la say wa ak say jef do def jef du melni kon tas kat xabar yi nga xamne tambal nañ ñu na ku wax ñu la doñu jangal suñu metti té ñom ñoy dugg ci mbolé métier borom métier mu né dañ la fekk ci sa bir métier di la ko jangal ku wax jëmé ci ñom ñoy la doñu jangal suñu métier ñun li ñi def xam nañ ko way mbokk yi mbokk Sénégal nañu bayyi xel lén rawat na julit ni alquran daf ñoo wan yoon wu lér nañ ni sa bu la xabar ñëwëlété bayyi ko ci say say bu melni ma jambal jaañ ak ñu melni mom xabar ba weddil du deug ba ngay gis lu wor lu leer nañ ni lu ko deugal nga dor ko nangu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin kon ma jambal jaagne ku melni ma jambal jaagne xey dugu ci keur jambur di wax lu ko kenn wax lowul
taxaway julit bi mooy lawla iz sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra wa qalu hadha ifkum mubin lawla ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa iz lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika 'inda allahi humul kadhibun ni wax lu len neex te munuñ ca indi ay cede amuluñ ko ben firnde ñoña lañuy wax yépp ay katch la fa borom bi subhanahu wa ta'ala kon yow julit bi rawat na ci rew mi di senegal rawat na ci sun jamono ji nga xamne iblis ak njabotam tassaro nañ fo dem ci goy aduna fekk fa ay ciuji iblis ay nene iblis yu melni ma jambal jagne taw ci buntu keur nit ñu bax ni fasiyene yaq rek lolu ci lañuy dund ci lañuy dé ndax iblis da gëñalon borom bi subhanahu wa ta'ala ne ko duma dañ di tok ci yoon wu jubbi di galankor julit ñi duñ fi jaar dana len ñew ci sen kanam ñewé len sen gannaaw ñewé len kota nday jor ñewé len chamoñ ngir lan lepp ngir yaqal len ngir wacce lolen aw yoon kon franc-maçon yi ñi nga xamné ak ngëm yalla dañ na ci sen xol ñi nga xamné jikko ju bax bu doon mbubu la summi nañ mbubu ma summi nañ tubay ja sanni amatuñ ben kers liñ bëgg rek moy fasiyene dundu ci lan ci déré doomu adamay xey di len sosal di len waxal lu bon di luñutu seeni ay buñ ko xamé siwal buñu xamul sos katch siwal comme ni mba jambal def ñi nga xamné li lañ fasiyene dundé té bari lool nak ci sun réew mi war nañ leena baye xel bu baaxa baax ba ñi nga xamne ñoy jotale xabar yi ak diko tassare bu leen xabar bu melni diklaté ñu xam fañ cey taxawé xam la leen te yalla digal rawat na ndaw ñi nga xamne dañu jang arab di tass xabar ci lamñu arab buñ joté xabar yu melni diko tassare ta la leen l'islam digaloon fam leen joxoñoon awuñu fa bo waxe amuñu ben lay budul li ndawi iblis yi di lay xabar bi ni la ko joté ni la ko tassaré bu féké deug la du deug sama yoon nekut ci borom na ñew deugal wala na ñew wéddi ñom day wacc nañ seenu yoon té xam nañ bu baaxa baax né lool wuté nak la leen alquran jangalon wuté nak la leen yoonentabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam jangalon té képp ku fekk ay katch nga yénako di tassaré yow ak katch katché yéna yam yena bokku bakar yena yam kep hada wassalam.